waaw xam nga développement dafa am ñu ko natt mooy tubaab yi nga xam ne dañ naan lii mooy un pays développé lii mooy un pays sous-développé lii mooy un pays du tiers-monde ak nangam loolu seen tolluwaay lañ koy nattee mais développement buy am sans religion man gëwmu ko parce que développement du ay taax développement du alal juy circuler mais développement personnel lu nit mooy li ko taxoon a ñëw ci kaw suuf mu nekkee ko fi képp te loolu lislaam ko mën mooy fexe ba doo mooy yàlla doo wax lu yàlla gërëmul doo ko jëf loolu religion bu ko deful ci yow leneen mënu koo def ci yow su ko defee nag li tubaab natt nag ci wàllu économie ne moo tolloog développement loolee même buñ ko tegoon religion mën na cee participer parce que corruption ci liy tardeel développement la bokk mooy guerre te bu religion tàbbee ci nit keneen ngay guerre waaye du koo xam ne religion dafa nekk ci moom parce que dafa am beneen bët bu muy bàyyi xel bu bàyyi bokkul ak bëti nit ñi damay faral di wax lu baree bari ne CREI yi ak OFNAC bu fekkoon dund nañ lislaam dëgg dund warul woon a am ci réew mi que ça waru fi woon a am parce que lu tax CREI ak OFNAC dafa am ku leen dàq gis kooku mooy suñ borom subhanahu wa taala Sëñ Tuubaa dane booy fas ci sa xol bul sàggan waaw booy fas ci sa xol dara nee na bul sàggan parce que yàlla alimun bi zaati sudur yàlla xam na li ci biir dënn yi boo demee bay wax bul bokk ci ñi sàggan parce que lu tax xat sami allah yàlla mi ngi dégg boo demee bay jëf Sëñ Tuubaa nee na bul bokk ci ñi sàggan ndax inna allaha basirun bil ibad yàlla mi ngi gis ay jaamam xam nga ki ñu yar tàggat ko ba nga xam ne xam na ne lépp lu muy wax yàlla nga koy dégg lépp lu muy jëf boromam mi ngi koy gis lu mu fas ci xolam yàlla xam na ko te bu ëllëgee moo koy àtte kooku dana randal dara ci luubal ci njubati xalaatu ko te l'islam fii la jëm ak nit moo tax religion dafay participer ci développement économique participer ci développement social développement culturel ci fànn yëpp bu fekkee nit ki nekk na un homme religieux intègre mbooleem jikko yi nga xam ne l'islam gërëm na ko ci yow bu juddoo parce que doo ñàkk jom faaw nga nekk liggéeykat bu ñu ko waxee ci le développement yu bëree bëri mën a jóge liggéey bii nga jubal ko teg ko ci yoon loolu ci li participer ci développement économique ca la bokk mais développement dëgg-dëgg mooy nit ku suqaliku weesuwul li ko yàlla indi woon ci kaw suuf mu fexe ba réussir loola moo tax may faral di wax toujours ne léeg-léeg suñu mbokk occidentaux yeeg tubaab yeeg yu mel noonu ñoo lay orienté ne la lii mooy développement nga xëy daw ci loola ba xëy bàyyi ko fi parce que réew mi fii lañ koy bàyyi dem fekk suñu borom àllaaxira léegi bu ñu fi bàyyee réew bu développé te ñun tàbbi sawara am na solo amul solo kon kay bàyyi fi réew bu développé naam ndax say sët a ngi ñëw ci ginnaaw say doom a ngi ñëw ci ginnaaw nañ fi fekk keppaar gu am solo guñ mën a dundee dundin woo xam ne dana dëppoog l'islam te itam coono yi du bari waaye yow boo dee nag na nga fexe ba tàbbi àjjana na nga fexe ba dajeeg sa ngërëmal borom loolu ëpp solo loolu kon faaw di nga nangoo liggéey faaw di nga nangoo jaamu yàlla moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ne dénk naa leen ñaar te bu leen wut lu ngeen ko ñetteele liggéey ak jaamu yàlla da daan teg na àdduna loo fi gis sutura la teraanga yow man xiyaam la am ku bëgg sutur ak àdduna dafay nangoo liggéey ku bëgg teraangay àllaaxira dafay nangoo jaamu yàlla moo tax diine ñëwul yàccaarloo jullit bi waaw daf koo gëmloo dundee ñaqam yonent bi nee woon na alxanaatu maalun laa yanfadu dane doylu alal la joo xam ne du jeex mooy li la yàlla sa borom di wërsëgal boo ko doyloo te jëfee la Maam Cheikh Fall daan wax ne nangoo liggéey lool te néew ay bëgg-bëgg waaw daan wax ne adoom su ngeen deful ni man di ngeen sonn de ñu ne ko Fall noo def mu ne nangoo liggéey lool te néew ay bëgg-bëgg xam nga ki nangoo liggéey lool néew ay bëgg-bëgg du soxlaal kenn dara parce que li muy amakus néew da koy doy su boobaa ko gën a développé bu la neexee tabax ba teg ca kaw des na ci yow rek man sama keppaar gi ma yor lu mu tuuti doy na ma sëkk te du ma la soxlaal dara moo tax développement dëgg-dëgg jullit mën na koo am bu wér waaye nag day fekk nag l'islam defar ko biir ak biti moo tax religion mënoo ko séparer ak développement parce que développement dafa am ci wàllu taax ak économique mais développement personnel mooy bi ëpp solo te mooy sa xol defaru doo ci ëmbal kenn kañaan doo ci ëmbal kenn lu bon kooku léppam salaam la Sëñ Tuubaa nee woon na yéene ñëpp jàmm taxul ñu am ko waaye yow di nga ko am waaw est-ce que loolu ñun ñu ngi koy bàyyi xel mooy defar nit ñi ba nga xam ne dañuy yéene ñëpp jàmm waaw maa ngi koy wax bu yàggul ne wolof dafa wax ne sama bopp ma la gënal du bañ naa la xam nga wax bu siiw la waaye am na wax ju ko gën a rafet waaw lu ma yéene sama bopp yéene naa la ko moo ko gën waaw xam nga sama bopp ma la gënal du bañ naa la mooy mën naa laa yéene loo xam ne yéene ma ko sama bopp mën naa laa def loo xam ne du ma ko def sama bopp waaye l'islam dafay ñëw fexe ba melal la noo xam ne li nga bëggal sa bopp ngay bëggal sa morom lépp loo xam ne jomb nga koo def sa bopp doo ko def sa morom développement dëgg-dëgg fii la
waaye tey dañoo orienté nit ñi ci économie ba nga xam ne jikko yi crise des valeurs foo ko natt ci àddina bi waxuma sax Sénégal rek mais ci àddina bi foo ko natt weesu na ko parce que tellement dañoo yaakaaroon ne développement benn rek a ci am solo mooy économie te économie moo war a mujj parce que nit ñi buñ defarul bu économie ñëwee dañ koy yàq rek dañ ne ko liggéey ni mbaam kasa yàq ni golo torox ni xaj waaw ku liggéey ni mbaam yàq ni golo torox ni xaj rek kon defar nit ki ba mu nekk nit njaay mu liggéey ni nit nag sàmm lam liggéey su boobaa dana tedd rek waaw ñiy ñëw ca ginnaaw yi tedd rek moom it bu demee àllaaxira tedd rek waaw loolu nag orienté fa débat bi dafay am solo lool moo tax daal développement personnel laa gëm te loolu l'islam a koy def ci nit doo tooñ doo fayu doo xëccoo nga sax ci alhamdulilah ala kulli xaalin